ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. jërëjëf Sëriñ Fallou mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. li nga wax lu am solo la mooy sëriñ bi léppam daf koo tënk ci benn bayit boobu yi nga waxoon léegi muy hadayta bi xaq di wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri ma salaati ubil mati te mooy sëriñ bi dafa wax ni sunu borom dafa jubal ci sama xaqiida ak sama tasawuf ak sama fiq mu jubal ci sama njaboot ci la gindee sama njaboot ànd ak samay zikar ak samay salawaat ak samay matu mel ni kon mbindum sëriñ bi ñaari jéego yooyu rek la xaqiida la ak fiq ak tasawuf zikru ak salaatu wal matxu te mooy li ñuy tuddee ay xasida di ko jàng kon lu am solo la ñu xam loolu yi di dox ci jéego yooyu ndax bayit yi mu doon laaj ni nañ ko leeral ci njëlbeen Mawaahibul Quddus mu leeral ci lool tawxiid kon ab murit Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal ba mu leer nañ ñi moo tax di gëstu la sëriñ bi jàngale lu am solo la ndax mu xaddama bi rek ci la wax ni i'lam habaaka allahu rushdan wa saa mun yal na nga xam na mu ni suñu borom yal na la may ak njub may la ak yaatu na nga xam ne kaana ilahuna wala shay'a maa suñu borom ba muy am dara nekku fi ak moom walaysa min shay'in jógewul ci dara maanaam doo wax ne ci benn matière ci la suñu borom bàyyi ko wala fii nekkul ci biir dara wala fii taxtihi nekkul ci doon dara wala alayhi nekkul ci kaw dara musjala muy lu ñu boyal léegi kon sëriñ bi ñaari bayit yooyu képp leeral na ci tawxiid bu leer nañ mu yàlla bi mu fiy nekk dara néew feek moom yàlla jógewul ci dara nekkul ci biir dara nekkul ci ron dara nekkul ci kaw dara fa laysa maxluuqan yàlla du mbindeef wala maxsuura kenn tëkku ko doon kuñ takk ci dara ñu mel ni ñu naan barab sàngam mi ngi barab sàngam mbaa nanga nanga di ko takk ci dara léeg yàlla doon kuñ takk ci dara wa laysa mahmool ndel muy ku ñu yanu wala maqhuura muy kenn nutu ko it moom suñu borom daa ci teg ni subhaana man ajaza xalxan darkuhu maa ngi koy sellal di ko sori la lépp yolowut ak moom moom mi nga xamante ni xam ko lottu loona mbindeef yëpp waaye sant ko it lottu loona mbindeef yëpp azza wa jalla mulkuhu ak nguuram lu tedd la tey lu màgg la mu ni isla lahu mislun yàlla amul am kem wala zamaanu amul jamono wala lahu jinsun amul benn xeet bu mu bàyyi ko wala makaanu amul yi bërëb yàlla lépp lu ñuy wax ci tawhiid rek sëñ bi tënk na ko juróom-benn bayit yi mu mel ni ab muqaddama la li ci des lépp ci Mawaahibul Quddus di ñëw ay détail la daf koy détail waaye tënk na ko ci mun yàlla amul moroom amul jamono amul makaan amul ci aw xeet muy doo ko melal ci nan fa kullu maa yaxtaru bil baadi abat fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad mun lépp lu toq ci sa xel rek jàppal ni yàlla wóoti na ak loolu lépp lu toq ci sa xel loo natt ba ni nii la rek gëmal ni wóoti na ak loola ndax laysa kamislihi shay'un te yàlla doon lu toq ci am xel doon lu nit mën a xalaat façon boobu nag li ñu koy gëmee nga gëm ko ci nii mu ko waxee léegi nag continuer di ko jaamu gi nag boo ci xasi soobu léegi la lay woon ne la yàlla képp yàlla da nga ciy teg sa bët moo tax ni mu jàngalee tawhiid sëñ Bay Jaxate ci ay bayitam mi ngi jàngale tawhiid bi mel ni bii sëriñ bi jàngale nii di wax ni yàlla di géejug njariñ boo xam ne kenn du ko nas duykat yi duy nañu bay fengat te kenn nasu ko doxkat yi jóg nañu ñii ngi waaxu ñii jamu xel ñii gaaw ñëw sànna ko sox waaye kenn jotu ko ñi lee ngi xam tuuti ñii xam jëpp ñii bañ a xam ñii ëpp faf ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko ñi lee ngi gis tuuti ñii gis jëpp ñii bañ a gis ñii gis ba gis lu ñu dul wax waaye kenn gisu ko ñi lee ngi daj tuuti ñii daj jëpp ñii bañ a daj ñii daj ba daj lu rawam xel waaye kenn daju ko ñi lee ngi jam tuuti ñii jam jëpp ñii bañ a jam ñii jam ba jam rabu ñay tey waaye kenn jamu ko
daal ni dellu ci saw sas te bay nag bu liggéeyee warub tool ak warum tooba lii day yàq mbay bàyyi ko toolam bi moo di bàyyi mooy faaw sax ci ndigal mucc ak njariñ faaw di añ di palit fexe ko daal ci teg ni xam-xam bu dee ful jëfee ko sox bu tëkkuleem xam àll boo bañ a bay xam wacci wecci na kon yàlla da ngay xam niñ ko war a jàppe nga jàppe kon te di ko jaam loo war a gis ci ay njariñ da nga ko gis daal mucc ak loolu ma wax ni léegi mucc ak njariñ faaw di añ di palit fexe ko yàlla ndegam xamoo ko te xam saw sas mu doy la xanaa ndegam gisoo ko te gis sag pal mu doy dagu ko kon sëriñ bi tawxiid bi mu jàngale mag ñi nàmpe ko ci moom lu leer naññi la gone yi war nañuy bàyyi xel lool di fàttalikuwaat mbindi sëriñ bi la ci jëkk Mawahibul Quddus njëlbeenu tasawulu saxaar njëlbeenu jawhar nafis man damay wax sax ni xasida yii sëriñ bi bind goo ci segg rek seetantal ko dëgg-dëgg day amee maanaam laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mbaa mu amee maanaam laa ilaha illallah geneen nga ñëw seexoo ak moom amee maanaam muhammadu rasulullah waaye dara mu gënu tawxiid mu tuddee boppam abdullahi wa xadimu rasulihi loolu nag dafa ñëw rek ngir jëmmal baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mooy waxi tawxiid waaye jëf tawxiid mooy abdullahi wa xadimu rasulihi jooju moom loolu daal mooy liñ bëggoon a leeral mbokk yi di ñaan suñu borom mu defal nu ak dégg ak topp defal nu ak jariñu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bisimilah asalaamaaleykum sëriñ Bachirou kàddu yi matala na lool xanaa jëm ci soññe ba tey rek ñu lay jox ay bayit ngir jëm ci soññe ci nu ñu war a fonk suñu diine rek muy wax ne yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimoo taalluman ala amal yooyu daal xam naa booñ ci defaroon ak yaatal loolu mooy soññeeb sëriñ bi ci béréb yu bare bare muy wax ak ndaw ñi ni leen yéen mbooleem xale yi ndaw ñi bu fekkee ragal ngeen gàcce na ngeen jiital xam ci jëf waaw daal di wax ni ndax xam-xam kat jëf kat bu fekkee xam-xam jiituwoo ko ay yàqu-yàqu di ci bari lool ay béréb yu bari ci la ko xam dafa wax ni al ilmu wal amalu jawharaani xam ak jëfe di ñaari gànjar lañu li xayra yi daarayni yajlubaani yoo xam dañ bijjal nit ki yiw adduna ak alaxira daal ci teg ni fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya na nga farlu ci xam ak jëf te sellal ko ci bépp gàkk-gàkk te setal ko daal ci teg ni fal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu mooy xam moo gën jëf mooy fondation jëf yit fa faaza man lahu xasal daal di nag kon képp ku am xam-xam rek taxa ngi daal di lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi fakun sal jami waaye nag meññetum xam-xam it nag mooy nga jëfe ko kon na nga boole xam ak jëfe loolu sëriñ bi loolu mooy am njàngaleem fépp nag fépp la ko leerale moo tax kon fu ñuy wax xam-xam murid moo ci war a jiitu bu ñuy wax jëf murid moo ci war a jiitu bu ñuy wax tawxiid am murid daf ko war a jàngale waaye war su ko jàngale fenn lu ñuy wax rek ci yooyu yëpp lu ñu ci jàngale rek ci mbirum diine Sëñ Tuubaa jàngalee na ko noo xam ni ab taalibam bu fekkee mat na ko ab taalibe fu mu dem da leen koy jàngal waaye kenn du ko jàngale fenn moo tax Sëñ Saliou daan wax donga yi ni leen néewuma leen kenn ku fi jógee da nga gudd fan ndax loolu ci loxo yàlla di nekk néewuma leen ku fi jógee da nga am alal ndax ci loxo yàlla di nekk waaye li ma leen mën a warul de mooy lii ma leen di jaar yoon wi ma leen jaar la ku ci jaar boo génnee fépp fu ñuy woote dini islam mbaa ñu di ca woote yoonu murid ca ña koy jiite ngay bokk képp ku fi jógee nag ñuy woote diine bokkoo ca mbaa ñuy woote ak murid bokkoo ca na nga xam ne yoon bu mën a jaar la woon awoo ca noonu la sëñ daan wax jërë ngeen jëf waaw xam naa bu ko defee dafay mel ni kon bayit wi sëñ Mamadou Ndiaye mujj laaj rek muy soññ nit ñi ci xam gën a fonk xam-xam dafay mel ni ku dem ba wax loo wërta wax ñàkk xam googee daf koy daal di waral kon waaye mu am beneen groupe it boo xamante ne bu ñu déggee ku wax lu mel noonu jëme ko ci sëriñ bi ay boroomi xam-xam lañ mën nañ ne sax ci sëriñ bi lañ jànge génn dem jàngi ñëwaat waaye
dafa mel ni bu ñuy wax ca wax ju mel noonu duñ leeral maanaam duñu leeral ne loolu du mbindum sëriñ bi te ku yoroon seeni xol xam ne loolu du mbindum sëriñ bi maanaam loola nuñ ko mën a jànge ñaari groupe yooyu ñi nga xam ne dañoo ëppal ba wax lu ñu warta wax ak ki nga xamante ne it day wax ne diine lay défendre waaye day nëbbu liggéeyub sëriñ bi ci suuf nga xamante ne du maanaam leer na ko ne bu déggee lu mel noonu day xam ne sëriñ Touba waxu ko jàngalewu ko waaye dana am rëyuk man koo leeral ci mbooloom. jërëjëf sëriñ Fallou sëriñ bi li yàlla jàngale yonente bi jàngale ko rek la yees ndax suñu borom ci alxuraan dafa wax ni yéenay xeet wu digg doomu wi ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida digg doomu googu nag moom la sëriñ bi jàngale moom la wax ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita digg doomu googu la sëriñ bi jàngale wax ne bul ëppal bul manquel na nga sax ci sunna ëppal nag mooy fa la sëriñ bi yamloo nga bañ faa yam wax ba wax loo xamante ni da nga xaslu sa bopp da nga xaslu ñi nga bokkal yoon wi waxuma la sax xaslu ñi nga bokkal yoon waaye da nga xaslu jëmmi sëriñ bi sax yaa ngi koy gàkkal te yëgoo ko te loolu mën naa am lépp xër gu ëpp la waaye nag ak xër bu ënte ko xam li mu yàq day bari ifraat tafrit nag mooy manquel sëriñ bi lim doon nga bëgg koo manquel nga xam ni ab cëram nangu woo koo jox kee daaj bi la jox sëñ bi ab cër ba far ëppal kii moom bëgg xañ sëñ bi ab cër te ku ci ne rek wàcc na aw yoon moo tax li ñu ñaan suñu borom mooy mu teg nu ci yoon bi gën a jub as-siraatal mustaqim gindinu ñu ànd ak sëñ bi ànd ak ni ñu àndee ak moom ni ñu war a àndee ak moom jàppee ko ni ñu ko war a jàppee fonk ko ni ñu ko war a jàppee fonk ko ni ñu ko war a fonke ndax sëriñ bi kat sunu borom daf ko may yu rëy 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 yoo xam ni ci biir lii mu nekkoon muy ibada wal xidma ci la ko yàlla maye ba agsi ba mu àgg ci ni falaahi bi fadlillahi fii lawhihi jara bi xayri mihain duna makrin wala xawfi sama taxe di sunu borom bind na ko ci lawhul mahfuz ci ngëneelu sunu borom te makru amu ci xawfu amu ci delluwaat wax ni li xayrin taha bil muntaqa kullu di saqa wa yanxoo bihi nahwi saidun wa tuqa yàlla di def na ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ni ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ni texee di nga feneen ngay daw jëm waaye képp ku taxe mbaa nga doon borom ragal yàlla da ngay daw jëm da nga daw jëm si ci man sëriñ bi dellu ci yeneen bayit yu demee noonu yi wax ci may yi nga xamante ne sunu may na ko wax na ne léegi jihaadiyan taha wa bay'i rabiha wa li siwaaya kullu kalbi nabaha sama jihaad jeex na sama jaayante yi sama njaay it bénéfice na léegi nag bépp xaj buy baw feneen ngay daw jëm fudul ci man léegi kon murid bi la mu war a xëntewoo mooy xam njàngalem sëriñ Tuubaa nekk ca ndax sëriñ bi lim jàngale mooy li yonente yi andi woon ku ko xam loolu tawféex la ku ko xamut it ak ñàkk tawféex képp lay tekki yeneen suñu borom boole ci ñi mu defal tawféex ñu xam sëñ bi nangu ko te nangoo ko ni mu ko bëggee def nu ñu doon ay taalibeem yu ko mat ay taalibe di ñaan yàlla mu defal nu ak topp ak ak jariñu jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Bachir xam naa ni ba tey rek jëm ci bunt boobu ñu nekkoon nga xam ne ca Tazawudu Sixaar ca tàmbali ba rek muy leeral ñaar fukki melo yooyu nga xam ne dañoo yell ci suñu borom ak ñaar fukki melo yi nga xam ne ñooy ay safaanam soññe boo ciy joxe rek maanaam boo ciy yokk te mu gën ko yaatal ci Mawahibul Quddus waaye nga soññ ndax gis naa sax waxtaan wu nga defoon Daaru Minaan nga soññ ba mu solo xam naa daal nga indi ci ab tënk rek ndax dafa mel ni am na loo xamante ni bu la umpee boo deful ndànk mën ngaa tàbbi ci ak kéefar doo ko xam bu ko defee nag ma door a indi ay yenn laaj yu ma bëgg a laaj ci yoo xamante ni jagleel la yoo xamante ni suñu borom da ko jagleel sëriñ bi te mu feeñal ko ci mbindam ak jëfam ak yëpp jërëjëf.
jërëjëf sëriñ bi tasawudu sigaar daf koo tënk ci benn xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy wax xadisu jibril te Umar ibn Xataab nettali ko mu nekk ci ñaari sax yëpp saxi Buxaari Muslim mu wax ni baynama nahnu juluusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam iz talaha alayna rajulun shadidu bayaadi siyaab shadidu sawaadi sha'r laa yuraa alayhi atharu safar wa laa yacrifuhu minna ahadun xataa jalasa ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa yadayhi ala fakhidayhi wa qaala yaa Muhammad axbirni an al-islaam fa qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam al-islaamu an tashhada an laa ilaaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqiima as-salaata wa tutiya az-zakaata wa tasuuma ramadaan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabiilan qaala sadaqta. Omar nee na fa ajibnaa lahu yas'aluhu wa yusaddiqu fa qaala summa qaala wa mal iimaan qaala al iimaanu an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aaxir wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi qaala sadaqta wa mal ihsaan qaala al ihsaanu an tashhada an ta'buda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. xadis boobu kon moom la ñu tudd xadis Jibril ma ne sëriñ bi ci la tënk tasawudu sixaar bi mu demee ba jàll mu am ay fan nee na mu ne ko yaa Umaru atadri man saa'il ndax xam nga ki doon laaj kan la mu ne ko allahu wa rasuluhu a'lam yonente bi ne ko fa innahu jibrilu ataakum yuallimukum dinakum mu ne kooku Jibril dafa ñëwoon ngir xamal leen seen diine mu mel ni kon xadis boobu dina jëpp tënk na ko sëriñ bi téere bi ñu tudde tasawudu sixaar dafa fag xadis boobu tënk ko ci muy ponki wax ni léegi ponki diine ñett la liimaan la ak lislaam ak lihsaan liimaan nag moom la détaillé moom sëriñ bi wax ni imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu muy imaan mooy dëggal ni yàlla ku am la wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaain maa lahu nihaaya bu ko defee ñaar fukki melo yooyu mu ci tënk mooy melo yi nga xamante ni Abul Hasan al Ashari yu moom la jël tënk ko muy ñaar fukki melo yoo xam ni mooy ndey melo yëpp mu tàmbalee ko ci al wujud mooy as-sifatu nafsiya allati laa yudraku al mawsuuf bi duniha sifatu nafsiya bi nga xamante ni luñ lay mën a leeral te am lu amul kenn mënu ko leeral kenn kon al wujud moo ci jiitu moom la ñu tudd as-sifatu nafsiya al baqaau al wujudu wal qidamu wal baqaau wal muxaalafa wal qiyaam bi nafsi wal waxdaaniya juróom yi la ñuy tuddee sifaatu salbiya bu ko defee léegi ak sifaatu nafsiya muy benn salbiyaat yi di juróom mu andi sifatul maani muy al qudra iraada ilm xayaat samu kalaam basar juróom-ñaari melo yooyu yan ca xare di juróom-ñaar bu ñu ko boolee muy ñaar fukki melo yi nga xam ni daf ko détaillé ci tawxiid wane ni fokk nit ki li daf ko war a fas ci yàlla mooy yàlla ku am la mu leeral la ci aju alxidam mooy lan albaqaaw almuxaalafa woote gi mu woote ak mi defi wal xiyaam bi nafsi ak doyloo gi mu doyloo boppam wal waxdaaniya ak wéet gi mu wéet ci léppam lu ci siñ da koo détaillé ci njëlbeenu tasawudu sixaar ak andi nag xudra ak iraada muy yàlla ku am kàttan la ku am nameel la ku am xam-xam la kuy dund la kalaam mooy kuy wax la kuy dégg la ba mat juróom-ñaari melo mu andi yéen ca xarewaat andi nag seeni safaan daal nag léegi wa annahu alayhi tastahilu addaadu des sifaati safaanu melo yii nag dafa jomb ci yàlla na ngeen ko xam kon loolu tasawudu sixaar la ko tuddee waaye mag ñi sax ittewoo nañ ko waaw tasawudu sixaar la ko tuddee waaye mag ñi sax dañoo ittewoo melo yi suñu borom yooyu xam ko xam li jomb ci yàlla loolu kon ci njàngale sëriñ bi ci njëlbéen gi la bokk moo tax ku jóg rek bëgg a topp yoon sëriñ bi daal lii ma waxoon rek ci baytu yi xaqiida fiq tasawuf ak zikru salaatu matu lii daal mooy tànk yi nga xamante ne ci la sëriñ bi doon dox bëgg murid bi di dox yàlla na ci suñu borom teg ca yoon ba mu gën a tànn noonu di ñaan suñu borom leen tawfeex jërë ngeen jëf asalaamaaleykum bisimilah jërëjëf sëñ Bachir xanaa kon ñu jeexale rek ci téere bi ñu waajaloon nga xam dañ koy waajal at mu jot juróom-ñaari xasida yoo xamante ni dañ koy
mool waajale ko bis bi muy juróom-ñaari xasida yi xam naa ngay yor ko rek def ci ab soññee dañ koy waajal bis bi di ko wàcce waaw bismillah. jërëjëf sëñ Modou juróom-ñaari xasida yi nga xam ni moom lañu waajale bés bi te benn bi sëriñ bi tënki ko a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim muy muslu ci seytaane ay benn bis toog nañ ak sëriñ bi sëñ Saliou mu ne na seytaane day ñu bari dañ ko dul bàyyeti xel te bari na luy yàqu loo xam ne moo ko yàq moo tax ku mat di muslu la di ko bàyyi xel la den sa baytub ni sëriñ bi ñaan na ni wa bi shaqaawati di seytaana li xayri ma malaktuhu awtaana waaye mel ni bàyyi na xel lool di muslu ci seytaane mi ngi ko tàmbalee ci ahazanil baaqi min ash-shaytaani inda mamariya wa fil awtaani mu ni suñu borom musal na ma ci seytaane ci samay jaarukaay ak samay dëkkuwaay kon loolu rek li ma ci jëkk soññee mooy xam loolu yi xam seytaane li mu mën a yàq ak ni mu bari doole ndax dañoo wax ni seytaane li ko gën a ñor ci nit ki mooy bañ a tegu ci ligne bi ko suñu borom teg bu la yàlla woo nga jóg ni da ngay wujj la koy jëkk a ñor mooy day tëy ci sa mbubb dëgër fas yéene doo dem boo demee mënoo ñàkk dem boo xëccoo ak doole mu dem ba mënoo ñàkk dem da lay ba max nga weesu fa nga waroon taxaw bu ko fee boo ëppalee mbaa nga manqué rek baax na pour moom waaye nag ni cocc ci yoon wi ci ligne bi lay bañ ndax ci lay njariñ li nekk kon loolu lu mat di xam la kon xasida yii mu tënki a'uuzu billahi mina sheytaan rajim di ci musul seytaan murit bi war na ko fonk di ko jàng ngir loolu yi xasida gi mu tënki bismillahi rahmaani rahim mooy gu ñaareel gi mu tàmbulee ko ci bi'tu muraadi bi muraadillahi mooy li ma doon wax rek ni xasida yi loo ci settantal rek tawxiid lay indi ndax sama nammeel dama koo jaay ci nammeelu yàlla mooy lépp lu ma bëgg rek yàlla bëgg dara rek la ma bëggoon dama koy bàyyi dem jafe la ba yàlla yi bëgg kon bi'tu muraadi bi muraadillahi wa bi masarrati rasulillahi li ma waxoon ni xasida gu ne day amee maanaam laa ilaha illallah muhammad rasulullah waaye jëmi bayit wi moom bayit wi képp moo amee maanaam laa ilaha illallah muhammad rasulullah da caa wax ne léegi sama nammee jaayee naa ko nammeelu yàlla jaayee ko it mbégtam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajatik bàyyantu xayral xalqi fil buhuri wa xaadali fiha muharrafa loolu kon indi na maanaam muhammad rasulullah mooy jaayante na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi mu may ma it cani xóorul ayn teg ci ne subhaana man yooliju fi nahaar mooy li ma waxoon ni xasida gu ne maanaam laa ilaha illa muhammad rasulullah lay amee waaye lii bayit wi boo amee maanaam muhammad laa ilaha illa bayit wa ci topp di ki amee maanaam muhammad rasulullah boo ko toppee daanaka xasida gi ba mu jeex maanaam yooyu la ci sëriñ bi jàngale xasida ak ñetteel gi nag lu am solo la moom itam ndax ñu ngi ko tënkee hada jazaul ihsaani lil xuddaami lii payog rafetal la payog rafetal ci ñi nga xamante ne dañ doon liggéey ñu ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi alladi yujazi man ahsanu bil xayri maa ngi sant yàlla mi nga xam ni képp ku def lu rafet dana la fay daa ci teg wasalaatu ala tihaami wa aalihi wa sahbil xuddaami li ma waxoon feeñaat na fi rek mooy ba ci ñaari bay yu jëkk yi amee na maanaam laa ilaha illallah ak muhammadun rasulullah loolu yi mbirum sëñ ba mu jeex loolu la waaye di nag liggéeyal sëriñ bi dafa bari njariñ lool moom moo xam la ci nekk ci njariñ ndax am na foo xam ni daf ko lëm ni xafistu ma siina anit defaatiri yàlla may na ma loo xam ni ëppanti naag ñu koy bind ci ay téere daa cee teg ni waaye nag fala takun an xidmati bi faatiri waaye nag ba may liggéeyal ba ci sonn bul sonn rek mooy war na la ne daal mbir gi ci biir daal fii nag ñaan gii nga xam dafa leer mu ñaan ko rek te ku ne xam ne sëriñ bi digganteem ak borom àggoon na foo xam ne da daan wax ni rus na koo ñaan lu mu ko mayul ba noppi kon ñaan gii mu ci ñaan ñi koy liggéeyal kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa war nga ko bàyyi xel di ko fàttali ngir nga gën a sawat li nga doon def dafa wax ne waqdi xawaaija alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu mooy yal na nga faj aajo yi ñi sax ci dima liggéeyal te may leen lépp lu ñuy sàkku ñaanal na leen ci leen war suqhumul imaan wal islaam na ngeen may waaye sëriñ bi li ko gën a ñor nag jamono bu ne damay wax ne li ko gën a ñor mooy nit ki am njariñu àdduna ak alaaxira moo tax
ñu bari ñuy ñaanal dañuy wax nag ma ñaanal ay milliards ñaanal ma ay millions waaye sëñ bi lii mu ñaanal murid bi mooy li gën ci moom warzuqhumul imaana wal islaama wal fatha wal ihsaana wal istislaama mu ne ñu may liggéeyal yàlla na nga leen may liimaan may leen lislaam may leen ak fathu may leen lihsaan may leen ak wammatu ci li yàlla bëgg wa jaasihim anni bil xufraan mooy yàlla na may leen fayal ak jéggal leen may leen ay karaama ay teraanga may leen ay ngërëm yóbbu leen ci ak njub jamono ba dañu bàyyi xel li mu ñuy ñaanal moo gën ci noonu te lii la ñu ñaanal lii lay ñaan ku ko liggéeyal ndax di ci lépp nekk nañ leen xëcc yóbbu leen ci ak njub ak yiw te musal leen ci bépp alkande ak bépp lor may leen ñoom ñëpp xol bu baax lii muy ñaan nañ koy bàyyi xel bu baax xol bu baax képp ku may liggéey yàlla na ko may xol bu set wecc te dimbali leen ci mbiri diine ak adduna waaye ba muy wax adduna sax diine la jëkke dimbali leen ci mbiri diine doo caat ak adduna wa kun mu'inahum ala umuri ad-diini wa dunya madad duhuri mu mel ni kon nitu sëriñ bi jamono bu ne nay jiital diine nay jiital mbirum yàlla nay jiital ak njub nay jiital liimaan nay jiital lislaam nay jiital lihsaan jiital ko ci bu ci teg adduna doo ko ci teg waaye na jiital lépp yàlla doo ci teg adduna wala tuaxishum bima xad ajramu fi sirri wal jahri fa anta akramu li ñuy tooñ nag li ma lay ñaan mooy bu leen ko jàppe mukk ndax yow de ku tedd nga ko xam ne ëppante nga ak di leen topp li ñuy tooñ waftah alayhim fil ulumi fatha na leen may ak fathu ci xam-xam yëpp yuzilu anhum danasan wa xubha maa ngi ci waxtaan ak Serigne Saliou benn bis ni ko sëriñ bi de li muy faral di wax ne suñu borom may na ma moom loo na ma alquran mallakanil quran ak mallakanil kitaaba ma ne ko dafa mel ni suñu borom dafay def kiimaan ba murid yi dégg gi ñu am ci alquran néew na ku ko ci am noonu laa ko waxee moom sëñ Saliou mu ni ma waxuma la ab murid waaye képp ku jamonoonteeg moom leeru xel ki nga am ci darajaam la suñu borom defalee ndax li mu wax mooy man bii yu niiru kalkalal muasiri ci sama daraja ci yàlla leeral la xolub képp ku jamonoonte ak man loolu biñ ko nattee analyser ko mboolem xam-xam yu technologie avancé yi ginnaaw bu sëñ bi feeñee jëm si nit ci feeñu sëñ bi la feeñ waaw waaye kon bari na ko ci jariñ ñu tax xamoon ci moom moo lay jariñ man bii yu niiru kalkalal muasir mooy ci man mii la suñu borom di leerale xolub képp ku jamonoonte ak man kon léegi sëriñ bi loolu la ñaanal mboolem kuy jàng xes léegi ku koy liggéeyal wahab lahum saadatan taduumu yaa barru yaa mujibu yaa karim na nga leen may ak taxe gu sax dàkk tey soppi seeni xol jëme ko ci ak topp yàlla ànd ak xam-xam ak jëfe ko ci daraja yonent bi sam ñaan gi rek doy na ci fonk liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu nekk ci xasida ak ñeenteel googu nga xamante ne moom lañ waajal ngir bés bi ñaari xasida yi ci des nag yu mujj nag mooy zaadul musaafir wa xuutul xaadir léegi yóbbalu kuy tukki di dundub ku teew mu mel ni kon ak ñaan la goo xamante ni baax na ci ab tukkikat bu ñu rek sax war ngaa xam ñaari xasida yi mooy zaadul musaafir wa xuutul xaadir fonk ko ngir suñu borom delloo la ci jàmm nga fekk fa jàmm ci sa njaboot ndax ñaan googu wala ci ñaan da caa ñaan suñu borom ni ko wal takfina kaabatal munqalabi wa suua mandarin yura fil maksabi aw yaqtadi fil ahli aw fil waladi yaa samadul fardul la si la ni ko nag ñu may nu dellu te nga fegal nu nag njàqareel dellu ba ci ñëw ci aéroport ñu refuleel sax loolu lépp kaabatul munqalab lay tekki yàlla nag ñu ci musal mu ne musal nu it ci lépp li ñuy fàggu ñu gis ci lu naqari suñuy fàggu te ñu gis ci lu naqari mbaa dara luy gaar ci njaboot ga mbaa muy gaar ci samay doom loolu lépp ñaan naa la nga musal ma ji kon léegi lii tukkat bi ne war nañ koo gànnaayoo lii daal mooy li nga xamante ne bëggoon nañ ko tënk ci xasida gu juróom-ñaareel gi mu tënki ko kun ji mu ne kuunu li rabbi naasi abidina li wajhil karimi xaasidina mooy na ngeen di jaamu suñu borom ngir jëmmam te jubli ci jëmmam képp jaamu yàlla ngir jubli ci jëm yàlla fa mu nekkoon rek fa la woo ay muritam ndax sëriñ bi da daan jaamu yàlla ngir jëm yàlla waaye jaamu ko woon ngir ay xeymam téef jaamu ko ngir ay ragal jaamu ko ngir dara dafa wax ni wa lastu daa daf'in wala saa jal bi
jaam gi may jaam yàlla xëccu ma ci jañu ma ci lii jalabta wa dafata anni maxtarta lii wal xaq sa yaadal ma ne yow yaay seet lu la neex nga xëccal ma ko yaay seet loo ma bëggalul nga jañal ma ko waaye man xëccu ma jañu kon foofu it fi la woo nit ñi muy na ngeen di jaamu yàlla ngir jëmam nafaul ibadati ma al ixlaasi yajuru lil amaana bil xalaasi mu ne njëriñul jaamu yàlla ak sellal ko moo ma xëccal kóolute ànd ak mucc sowe kon lii fa mu nekkoon rek fa la woo mbindéef yi te mooy jaamu yàlla te sellal ko te yàlla képp tax jërë ngeen jëf yàlla may ak dégg may nu ak topp may nu ak jëriñu ñaan suñu borom mu nangul nu jëpp jëf ci ñu fi jëf te làqal nu ko fi yàq yëgul te fekkee loonu koy ati at te at mu ñëw mu gën koo nangu ci daaw mu dugal ko ci biir xultu wa ay ministre moo si jëm waxoon muy sama tey junne na gàcceel sama démb waaye ñu itam at mu ñëw rek na gàcceel at mu weesoon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi